muy liggéey nga marque sàngam waaye nag boo obligé wul def ci beneen marque buy tekki ni original la booful du jar. am na benn commerçant bu ma nettali boo xam ne dafa dem Chine léegi ñu di ko laaj ne ko sénégalais yi ndax ay jullit lañ nee na ma ne ko lu tax ngay laaj loolu sénégalais yi ay jullit piir lañ nee na mu ne ko damaa gis ay nit danañ jóge France ñee jóge Angleterre ñee jóge Allemagne waaye ku ci ñëw boo may liggéeyaloo nangam loo xamante ni 10 la da nga ma ciy def loo marqué 10 liggéeyloo ma loo xam ne 7 la defaloo ma ci marqué 7 ñii liggéeyloo ma 5 defaloo ma ci marqué 5 sénégalais yi ñooy ñëw liggéeyloo ma loo xam ne 5 la ni ma defal ma ci marqué 10 marqué ma ko 10 mu ne ko nag moo tax may laaj ba xam ndax ñu ay jël li loolu mooy